للمنتقى وجهت في النكار ما دونه شكر والأذكار للمنتقى وجهت في النكار ما دونه شكر والأذكار للمنتقى وجهت في النكار ما دونه شكر والأذكار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب له عليه الصلاة والسلام بهذا النظم عدد حروفه مطلقا بسارة خالدة أبدا آمين وهب لكل من يقرأه شهادة وبركة وعافية الدارين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu nu ngi leen di ziara tey jii ci àjjuma ji dëppoo ak le 13 décembre ñu tàmbali ci màggalu ñaari guddi Ndakaar yi fii ci Masaalikul Jinaan nga xam ne tey jii bis bi dañu koo xëyee xasida ak alxuraan fas ko yéene yandoo ba ngoon jot waaye nag it bu nu demee ba julli àjjuma ba nuppi danañ fi def ay bernde bu ñu defee ay bernde danañ wëyal liggéey bi ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida bu ñu demee nag ba julli gee ba noppi des na fi amal cérémonie religieuse ci njiital sëriñ maam Thierno Mbacke muy sëriñ Koso moom Cheikh Ahmadul Muntaxa mu waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew waaye bu noppee ci cérémonie boobile des na fi daal di amal sikrullahi ci njiitul su mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom ñoo fiy teew tey bàyyi ko ci mboolem daayira sikrullahi nga xam ne guddi gi wala ba bis bi nga xam ne mooy bis bu njëkk bi dañ koo dippee maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag it ñoom bu ñu tàmbalee sikkar si dañ koy wéyal ba guddi gi sori bu guddi gi sori ci la ñuy ñaan bu ñu xëyee nag ci samedi ji nga xam ne suba ci samedi ji nga xam ne mooy doon la 14 bi dañ ciy amal dox boo xam ne nag doxub sant yàlla lay doon di ko tàmbalee ci Camp Dial Diop wala ci wetu Camp Dial Diop ci rond-point bu ndaw boobu nekk ci wetu hôpital Dantec jëm seeg moom fii ci Masaalikul Jinaan ci ñeenti kuréelu xasida waaye ak ci kuréelu alxuraan goo xam ne mooy jiitu nekk ci kanam di jàng alxuraan ci njàngum tajwid waaye tamit ñu séddale jukki alxuraan yi ñuy wàcc ay limi kaamil ba bani ak si Masalik bu ko defee kuréelu jës bu topp ci mu waaxi bu topp ci mu xaddima topp ci mimi topp ci bu ko defee bu ñeenti kuréel yooyu jàllee ñi nga xam ne ñoo ci topp mooy sunu bokki Baay Faal yi ñoo cay topp tamit ak sikrulaahi waaye bu nu noppee nag sunu bokki soxna yi ñoom it ñoo ciy topp di def ay askar kon nag bokki taalibe yi ñu ngi woo ñëpp ci loolu nga xam ne mooy dox boobu ñu fas yéene amal suba ci samedi ji di ko tàmbalee fii ci wetu hôpital Dantec ci wetu Camp Dial Diop bi di ñëw ak moom Masalik rawatina kuréelu xasida yi waaye rawatina fédération yi ñëpp ñu ngi leen ci woo ngir fas ko yéene àndandoo ak ñëpp waaye ni mu nga xam ne noonu laa ko waxee rek bu nu defee nekkee ci dox bi danañu am ngatandu moo xam ne ci Serigne Koso lay jóge daal di gatandu mbooloo mi waxtaan ak ñoom daal di santante ak ñoom jaajëfal leen soññu leen ñaax leen bu nu noppee nag wëyalaat dox bi ba agsi fii ci Masaalikul Jinaan waaye bu nu agsee Masalik nag des na fi def benn discours boo xam ne discours bu am solo lay doon ndax dañ koy tënkale ci njariñal dundal waxtu waaye dëppale ko ak njàngaleem sëriñ bi bu ko defee nag ci biir loolu nga xam ne mooy discours bi ci la ñu tànqee li nga xam ne it mooy thème conférence bi nga xam ne moom la ñuy amal tamit ci guddi gi nga xam ne mooy guddi samedi googu nga xam ne mooy ñaareelu fan bi bu ko defee bu noppee ci conférence boobu wala ci li nga xam ne mooy discours boobu dañuy daal di wëyalaat liggéey bi ci njàngum alquran ak njàngum xasida waaye xam ngeen ne nag it bu nekkee ci dox bi ba tey ci tànt bi noonu la amee noonu la durus bi di wéyee ci xasida yi waaye ak ci alquran ji waaye ci njàngu kuréel yi ak rajas yi noonu la liggéey bi wéyee
bu nu xëyee ci suba si 8h noonu lay wéyee ñi nekk ca camp ba di dox bi waaye ñii nekk ci tànt bi tamit di wéyal li nga xam ne mooy njàngam alxuraan mi ak njàngam xasida mi waaye nag it bu nga xamee ne wéyal nañ ko ba julligee ba noppi incha allahu dañ cey daal di teftalaat nag beneen cérémonie religieuse boo xam ne ba tey ci njiital Serigne Maam Thierno Mbacke muy Serigne Koso moom moo koy amal santante ak bokki taalibe yi bu ko defee yëkkate lenn ci ay kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko fi kilifa ga bu ko defee jotal ko mbooloo mi sant leen bu nu noppee nag it dañuy wéyal li nga xam ne mooy liggéey bi nag nin koy wéyalee mooy nin ko waxee rek ci njàngum alxuraan ak xasida waaye nag des na amal nag ab discours wala conférence boo xam ne ki nga xam ne mooy Serigne Issa Gaye mi nga xam ne mooy imaamu juma Masalikul Jinaan moom mooy amal li nga xam ne mooy conférence bi bu nu noppee ci conférence bi nag Serigne Khadim Gueye bu Touba ñëpp xam ko moom it mooy àggale guddi gi ci njàngum xasida kon daal bokki taalibe yi lii mooy programme mu ñaari fan yi ñu ngi ciy woo nag mboolem bokki taalibe yi bàyyiwuñu kenn di ci woo bokki jullit yëpp bàyyiwuñu kenn te xam ne bis bii nga xam ne wala ñaari fan yi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko jaar ak Serigne Touba ci Ndakaaru jullit yëpp ko bokk ndax Serigne Touba kat bi nga xamee ne mi ngi tukki di génn ci Mbàkke Baari Jolof ñëw jaar jeewal waaye jóge jeewal ñëw Ndar ba ni mu ñëwee Ndakaaru kenn ku ne xam na ne l'islam rek a koy yëkkati woon ndax lan noonu ba bëggoon mooy bu fi l'islam jib waaye loolu rek a taxoon ñu génne ko sëriñ bi it la mu bëggoon mooy l'islam taxaw faw kon ndam li nga xam ne sëriñ bi am na ko ndamul l'islam gépp la ndax l'islam rek la doon jotu kon bokki taalibe yi bokki jullit yi ñu ngi leen di woo ci bis yi ñaari guddi Ndakaaru yi benn bi tey jii la ci àjjuma ji fii ci Masalikul Jinaan bi ci topp di suba ci samedi ji moom it ñuy woo ñëpp ci dox bi waaye di woo ñëpp tamit ci Masalikul Jinaan ci tant bi kon xam naa dañuy wàccee foofu sunu kaddu di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurani bismillahi rahmani rahim اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح أبدا بهذه المقدمة وادخل السرور للمنتقى وجدت في النكار ما دونه الشكر والأذكار للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار